xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di ab journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa Cour suprême jëlee akub ndogal daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la ARCOP jëloon daal di koy jëmale ci coowal ASER bi te si li ni mel kii di Jean-Michel Sène di directeur général bu ASER daal di ci am ngandam ndam ci kaw Thierno Alassane Sall kii di Serigne Saliou Gueye andi na ay leeral jëmale ko si li ni mel nu mu daal di demee si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci partenariat yi nga xam ne moom mooy jaar ci réewu Sénégal ak réewu Espagne si la banque bu ñu dippee Santander taxawee ngir daal di dimbalee ay villages yu daal di nekk ci réewu Sénégal te amuñu courant ne banque boobee di Santander dafa daal di jël engagement ne dina daal di financer ay villages yu bëri ci réewu Sénégal daal di leen di jébbal xaalis ngir ñu daal di fay samp ay lampe courant nee nag si li ni mel banque boobee di Santander da doon liggéey par la force ASER bi nga xam ne moom mooy amal liggéey boobee ci réewu Sénégal nee nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi si la ASER daal di lëkkaloog tamit ak entreprise espagnole buy uyoo ci turu AEPAO Espagne nee nag AEPAO Espagne boobee moom si wàllu boppam moom moo jëlaat beneen société sous-traitance te muy AEPAO Sénégal bi nga xam ne Seydou Kane moom moo ko daal di moom nee nag AEPAO Espagne te entreprise bi nga xam ne moom moo jëloon AEPAO Sénégal ginnaaw bañ tàmbalee travaux yi dafa dem ba ci biir daal di nemmeeku que ne AEPAO Sénégal dañuy tàmbale di amal ay njuuj njaaj te dañuy amal ay surfacturation jëmale ko ci ay poto yi nga xam ne ñoom lañ leen war a daal di jëndal ci réewu Sénégal nee nag si li ni mel la AEPAO Espagne daal di jël ndogal daal di dakkal contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak AEPAO Sénégal bi nga xam ne Seydou Kane moom moo ko daal di moom. donc kii di Serigne Saliou Gueye ne ci coow loolee daal di jaar ci diggante AEPAO Espagne ak AEPAO Sénégal ASER moom yoonam nekku ci ndax ne ASER signéwul benn contrat moom ak AEPAO Sénégal ne moom ak AEPAO Espagne la daal di signéel te AEPAO Espagne moom moo jëloon sous-traitance AEPAO Sénégal nee nag si lu bett ñëpp la ARCOP jëlee akum ndogal daal di suspendre financement yi nga xam ne moom moo waroon a daal di am ci biir marché boobee ndax buñ sukkandikoo ci ARCOP ne dafa daal di contacter banque bu ñu dippee Santander te banque boobee moom moo leen daal di xibaar que ne tànk leeraluñ lënc bu daal di jaar ci AEPAO Espagne ak AEPAO Sénégal dootu joxeeti benn xaalis te waa ARCOP ñoom ne si li ni mel lañ daal di sukkandiku daal di suspendre financement yi waaye nag si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne Jean-Michel Sène ci wàllu boppam dafa bindoon akub lettre waa banque Santander daal di leen di laaj ndax ñoom ñoo daal di wax waa ARCOP que ne ñoom ñoo jël ndogal ne dañuy daal di suspendre financement yi tant que leeraluñ lënc bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante AEPAO Espagne ak AEPAO Sénégal waaye nag ne ginnaaw ba Jean-Michel Sène bindee waa banque bii di Santander daal di leen di laaj li ni mel ne waa banque bii di Santander dañ koo xamaloon que ne ñoom mosuñoo jël ndogal loolee te ñoo ngi koy soog a yëgee ci moom nee nag li ni mel moom moo sababoon kii di Jean-Michel Sène jëloon akub ndogal topp lu ndogal li nga xam ne moom la ARCOP jëloon daal di suspendre financement yi nga xam ne moom la projet ASER boobee waroon a daal di amal nee nag li ni mel moom moo sabab waa Cour suprême ginnaaw bañ jàngatee dossier bi bu baax daal di xam que ne Jean-Michel Sène moom moo wax dëgg que ne waa banque Santander mosuñoo daal di wax que ne nañ daal di suspendre financement bi ñooñee daal di jël ndogal daal di dakkal ndogal li nga xam ne moom la waa ARCOP amaloon jëmale ko si li ni mel te ne loolee dee daal di tekki que ne Jean-Michel Sène moom rek moo waxoon dëgg que ne Thierno Alassane Sall lépp lu mu doon wax dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. leeral yi ni mel la kii di Serigne Saliou Gueye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom la waa Cour suprême daal di jël daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la waa ARCOP jëloon jëmale ko ci coowal ASER bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.